wa bintul imi wa in safalat lumusufa sufa wal ummu ak yaay wal jaddatu ak mam bu jigen koko tuduna mam bu jigen te ñaar la ndax yaay dana don yaay bay dana don wa in alat su donte kawen wal ukhtu ak mbok bu jigen koko kenn la ci tuddu te yett dana don ukhtu li abi dana don ukhtu shaqiq dana don ukhtu li ummu dana don kon ñaarangu fofu soko bolé benn bé ay wa kon ñett yoyu so len bolé juroom ñaar yi mu dem muy fukk wa zawjatu al jabar wa mawlatu ni'mati ak sangu xewal jigen ju goré lon jaama ñu waxon ci gu gor ka bu amul askan ko don ñu dono osoba la jigen di fofu rek la jigen di domé ansib ñu don di fomal ala wa man ada haula ikudul mumulim ci ay gor ak jigen misalam ci gor ni ki tay abul ummi baye yaay du don ibnul ukhti du don koko fo wo mo ak ñu mel non min zawil arhami ci worom mbokk yi jege ñaale zawil arham rek lañu leen tudde ci seen istilahu ahlul fara'id la yarin su sey an moy du don dara zawil arham moy jege ñaale bi nga xamni du don dara najaay baye yaay ibnul ukht فصل الفروض التي التي يغني هي من اصول اي تشان لا اوت يو خاني مركب لا نيكي فك نيار ييغا خاني تشان لا ني ستتو جيروم بن لا ني النصف جن والو علل تشان لا نصف تشان لا سي تيري da nga la xamal ni juróoma koy doon juróom ñoo mën a doon nisif bint benn bint sulb wala bintul ibnu boo fa xam ni bint nekku wala uxtu shaqiq wala uxtu li ab boo xam ni shaqiq nekku ñeent ki leen juróomeel mooy jëkkër ñoonu ñooy doon nisif moom la ñuy junjale ha ci tënku rab davers boobu ñu wa huwa moom nisif nag fardu xamsatin cëru juróom la moo tax ñu tënki ko haaga al bint li sulbi wa bintu libni dégg nga inde adamiha fa ñàkk am bint sulb wal uxtu li labi wal uxtu lil abi wal ummi ñeexoon mu noppalu ni wal uxtu shaqiqa rek li ñuy wax wala mu ni sax wa shaqiqatu rek wal uxtu lil abi wal um maana shaqiqa walil abi wala uxtu lil abi kese inde adamiha fa nga xamee ni uxtu lil abi wal um amul maana shaqiqa amul wa zawju ak jëkkër jëkkër bañ koy doon maa adamil xaajibi ànd ak ñàkk am ku ko wiir te mooy doon faraw bu jóge ci jabar jeeg doom wala sët bu jóge ci doom bu góor muy góor muy jigéen su ci amee rek yéer na jëkkër xajbun naqs yéeru wàññ nga xani mooy waroon a doon nisif tey muy doon rubu war rubu itam fardu zawji la ñaara koy doon moom la ñu tënke baabu bu ci hab zawj maa wujudi alxaajibi ànd ak amu ku koy yiir te mooy jabar ja dafa am doom mbaa sët jëkkër ji di doom ruba wa zawjati cëru jabar la wala benn wala ay zawjaat bi bokk ko maa faqdihi ànd ak ñàkk am xaajib jëkkër ji amul doom amul sët bu jóge ci doom ji góor su boobaa foofu ñoom ñoo doon noonu kon ñooñu ñaara koy doon wa sumunu sumun itam fardu zawjati cëru jenn jabar la aw zawjaat wala ay jabar ñeent sax ñu bokk ko fekk nag maa wujudi alxaajib ànd ak am ku leen di yiir te mooy doom mbaasa bu jóge ci doom ju góor wa sulusaani ñaari sulus kooku fardu kulli ithnatayni
manam ñaari sulus nak ñent nit ñent ñent ko bok ba nga ne ha ab am sa gi waxaguñu ko alif gi denga mom waxaguñu ko waye ñu dem ca daga hab da ramsu arba'a mana ñay doomu sulusan ñent lañu moy fard kulli sinatayn ak modi ciiru ñepp ñaar ñu jigeen ño xani fa sa'idan ba sax lu ko ño xani tastahiqu day yelo ihdahum kenn ci ñoom idan faradat subaro da daan doon nisfu koko kana bintu subb bu boro bintu ibnu bu boro ukhtu shaqiqa subaro ukhtu ladu bu boro ñent ñoomu ñu de kenn ci ñoy ñent ñu daan doon nisfu jëkër do nga leen juroomal leen te jëkër nak la ta'addat aywa bu ko defé su ko defé ko ku nga xamni boro won do ñu nisuf bu day ñaar ba mu upp ko moy borom sulusani te moy ñent ñoy bo mu dik nak wa sulusit tam fardul ummi ciiru yaay lay doon ma faqdil hajib amul ku koy yir amul dom ki domam ji yaay ji nara doon bayul dom bayul sa bu joge ci dom ju goor de nga wal ismayn bayul lu mat ñaar fa sa'idan baluko upp min waladul dedet munu wa sulus lañu wax sulus ku koy donni munu fardul ummi ciiru yaay la ma faqdil haajibi andak ñàkk ku koy yiir du dëgg ku koy yiir nañ nan ko wax foofu mooy doom mbaa cër bu jóge ci doom bu góor su ko ci dee bàyyee dégg nga kon yaayam dootu am sulus sulus lay am naka noonu su amee bokk yu ëpp kenn lu mu mën bokk ak ñoom nag su dee shaqiq lañ wala li abi rekk la wala li ummi rekk la waaye ëpp na kenn kon yaay am na lu ko yiir ba mënatul àgg ci sulus muy jël sulus yooyu yaar la jublu ci xaajib far'u bu jóge ci doom bi wala ta'addudul ixwati mutlaqan naka noonoo sulus ku koy doodaat moomit ñaara koy doon de lis nit ni ñeel ñaar fa saa'idan baalu ëpp ñaar min waladil ummi ci doomi ndey ñi nga xam ni ki doo ndey yek ka leen doole bu ku ñu bàyyi kooku bu dee ñaar mbaa mu ëpp ko seen cër mooy sulus kon itam mooy baawu ñaareel ba nga ne hab adda ba mooy ramsu ñaar yooyu mu des zay alif gi danu ko paase mooy jabar benn jabar wala mbooleem jabar te fekk far'u am kenn kooku dong mooy donn sunu jabar rek jabar na xeetu jabar lan wax buy kenn buy mbooloo moo ci yem te fekk far'u am moom moo mën xam nga aywa hab ada ba baawu ñaareel bi mooy ñu donn sulus wax nañu ko yaay wala ta'addum min axwati lum mu def zay dégg nga mooy zay juróom ñaar la ramsam ci ramul xisaabul jumbat mooy wa sudusu ab sudusu alal fardu sabatin cëru juróom ñaar la dégg nga mooy lan al abi bàyyi bàyyi ki dee ma awujudil xaajib ànd ak am lu ko yiir te mooy far'u rek mooy wala du lim ki bàyyi ki mën a roon a doom bi mën a roon doom su bàyyee doom mbaa set bu jóge ci doom ju góor kon bàyyi sudus lay doon na léegi su boobaa su fekkee ni doom bu góor a am mbaa sët bu góor bàyyi ba mu jotee sudusam na xam ne matal na su yeboo dem dootu am leneen su fekkee ni nag du loolu dégg nga xanaa doom bu jigéen bàyyi jël sudusam deeti nit ba xam ñeneen ñuy doon nangu foon déet bu ñeneen doonnee lu des gannaaw cër ya mu dikk jël ko ci usuba ba boole ci su dara desul nag mu yem ci sudusam wal ummi yaay itam donnkatu sudus la ma awujudil xaajibi ànd ak amuk xaajib dégg nga te mooy far'u wala ta'addud min al ixwati mutlaqan wal jaddatu maam ci ñuy donn sudus la mooy idan faradat su doroo moom dong jël ko aw kaana wala nekk maaha ànd ak moom oxra beneen maam ca côté beneen ba
le ben côté ben mama fa man don de yari mam yu juroom te du ñu don waye mam ben ci walu lay mam ben ci walu bay bu boba bok mu ngeen aw kana wala nek maaha and ak mom ba nga xamé ni nak oxra benen mam ba nga xamé ni nak doon ñu fu benen mam amé rek ñu ci walu bay rek ñu bok don ndax du don ludul su fekke ni dañoy yam mba ka fete ci bay gëna jage fofu do nga lañ koy bokke motax mu fekk mu tek ci sifasi aw kana wala nek an maaha and ak mom oxra benen mam bo xani tushariku ha dana man bok ak mom don te moy ka fete ci walu bay su fekke mo gëna jage mba ñoyam amma bu fekke ki fete ci walu yaaye gëna jage kon ke mom do tudik ndax te bi moy nas bi mom lañu nasal ci ciosan ba mami mam jo xani yaay bay la wala ma wi ñoko ci qiyas waye ki ne moy nas bi dafa gëna woor motax suñu su gëne jëgé rek ke mom ñu fatte ko suñu yëmé képp na ah jaddatu ken gëna jëgé dañ ko bok su fekke ka ca walu baye gëna jëgé sét waaw du tax té ñatt ndax mom la nas ba tuddoon والواحدة كان نفا أكثر أغلق قنبرة من بنات الابن تي بنت الابن إذا كان سنكي هناك فوف بنت الصلب سوف بنت الصلب نكي دون نسيفة بنت الابن نكفة كون بنت الابن دي دون السدوس فوف بودي كان بودي مبولو سدوس بو بسوكو تفي كي نسيف سدوس بو أندك نسيف سلوس آني دم تي دوم أكثر يب دوم لا kon ma ngi mel naka ñaari jigen ñaari bintu sulbu yu an ñaari sulus do nga lañ mëna ndax jigen ni kess seen doono mënu ta jéggi ñaari sulus buk de ñaari bintu sulbu non kon benn bintu sulbu am te bintu lib ne batay bint la kon non duñu xajo ñaari sulusani de niki ñaari bintu sulbu duñu ko xajo dedet ki day jël nisifam waye la waram motali nisif sulusani moy sudus mom la bint sul bi di jël batay ñaari doom yu jigen sulusani lañu jël fofu rek wal ukhtu lil abi ukhtu shaqiqa fa aktsara balu ut ben ut lil abi ma wujudi ukhti shaqiqa naka fale de nga naka bint ya rek kokot kon likuy don sudus la de nga دنگا والواحد اكن من ولد الام تي دومي جو خاني ياي رك لا ني بوك كي دي كين كو مي غور مي جيجن ذكرن كو غور كان او انسا ولا كو جيجن نيويم غور اك جيجن دي ني روانتي تي دومي ندي كيسه كيسه سوكو دافي كين مو موتلي مانام مي دومي سدوس لا مو جيروم بنال كلين جيروم نياريل والجد اك مام جي غور مع الولد او ولد الابن mam ju gor bayu bay su fekke setam bi muy don bana dom ba mu bay ibnu libni dana don sudus ni ni waxe won waxon nañ ko ci bay waye mamit non momit bu donne sudus su fekke ni borom ciir yi jël na jeexul mam mok bayam fofu day dik jël la ca dess su jeexé mu doylo sudusam dem don farsulun إذا انفرد صبر الأب باي أو الجد ولا مام أو الابن ولا دوم بغور وابنه أو ابنه ولا دوم ستم كون أخذ ديجل المال على جميعه لبهم ويلول ركت موين دون كل عاصب بنفسه كوكو كون باي أك مام أك ابن أك ابن لبن دوم فيتوويني لول كل عاصب بنفسه do du don lu gor asib bi nafsihi de nga gor rek la meuna don ndax asib ñett la asib bi nafsihi asib bi ghayrihi asib ma ghayrihi asib bi nafsihi gor dong lay don moy gep gor go xani mo ak ci ci moy don direct ken jaaru fa niki don di don bayam bay di don domam du deug wala nga xani jotul ci bopum direct way ci gor la jaar doora aksi
niki ibnu libd lu deug wala al jadd abul abi koku goor la go xani ci goor la meuna jaare doom fo fek goor go xani bopam la accé niki baye wala doom wala mu jaare ci goor niki ibnu libd wala jadd koku ansib bi nafsihi la mok akhu ak abu ñoyam ci xamni bu doon ni mom do nga fa jégeet moy doon alal jëlëp kon akhadha al mal kulluhu kon ñu doon alal lepp moy kullu asibin bi nafsihi aw kullu aw bi wasitati rajulin zakari kullu asib bi nafsihi kullu zakari yattasil bil mayt bi nafsihi wala nga ne yudli ila al mayt bi nafsihi aw bi rajulin aw bi zakarin koko asib la koko moy as amma asib bi ghayrihi nak moy al ukhtu al akhawat ma al banin al banat ma al banin koko wala banatu libni ma bani lib asib bi ghayri asib ma ghayrihi nak moy al akhawat ma al banat nit ki dena bayina ukhtu shaqiqa wala li abi bayna bint koku asib bi ghayr ma ghayrihi lay don fofu la jigen bi don asib ma ghayrihi aywa waje dafa de bay ben dom bu jigen ak ben ukhtu rek ben ukhtu shaqiqa wala ukhtu li lab ala lam day jeex tak ndañ koy seddo ndax bint sul bi wala ukhtu li wala ukhtu bi day jël nisif la fa dess ba jenen bi nga xani moy ukht shaqiqa wala li abi nana la koy jele ke ken du ni momit day don dedet ken du ni ukht koku dana don fofu genn wal ndax ukht ba muy don nisif fekul bint nek fa waye nak su fa bint neke bu doni nisif la fa dessit ukht da koy jël lepp ñoo ñu diko wax usuba ma al ghayr ñu diko wax afiya asibun ma ghayrihi regarde la façon actuelle de l'enfant en un mot nous nous إذن فرد صبر الأب أو الجد أو الابن أو ابنه أخذ المال جميعه والإثنان نيار من الإخوة تيمبوك فساعد نقلكوت بدي نيوم دون فني يقسمونه بالسوية دي كوي سيد لسين دي جنتي mana yaqtasimunahu bisawiyati ndax ndono amul ku magal ku tuusi li leer bu gor bi don min la mukallaf mu gor mi don de bu ñu yeme daraja wa iza wajiza tama'a sudaje minhum ci ay mbokk zukurun ay gor wa inasun ak jigen ñom ñepp shaqa'iq lañ wala li abin lañ ñom ñepp kon fa yaqtasimunahu dañ koy sedele li zakari ñal kuy gor mislu haddu lu seeni lu toll ni walu ñaar yu jigen way risu dana don bi ta'sib ji ta'sib kullu zakarin gep gor go xani yudli da fay jot ci bi nafsihi ci bopam ci neew ba aw bi zakarin wala mu jaar ci gor ibnu libni ci gor la jaar jadd ci gor la jaar kon wa ma'na ta'sib li ma'na ta'sib moy anama ñarisu bi kakoy donne يستغرق ديلب الجميع المال مولم على الجد كوي جل اذا انفرد صبر من دونيتم لولو موي عاصب بوب نون لا ابن الامي لو سورا سورا بو فيكون كين ني في ناي نيب موتي گن جيگي ني وار دون مو لين گن جيگي نين كين دي جل على الجلب اموت نين لو سورا سورا ابن الامي لو سورا سورا نون ويستحق دنت بوكو دفي عاصب بنفسه لولو موي بن بارام بودي مون دون جلب ويستحق ديالو الباقي لا فدس بعد ذوي الفروع بعد ذوي السهام تي بروم تيري سو بروم تير ني كاين سي جبار nga fo won ya nga fo won batay mu xaru ko rek bu jele la fa dess mom mu jël in kana ma'ahu ghayr siham de gam borom ci ranga fa and ak mom lañu wax fasmu al hajj yir qisman ñaar xaj la hajj isqat yir rotal manay yir nit ko xani dafa bare morom mu ñak musatul dara ci don amna ci hajj deng koku nak amna juroom ño xani mënu leena dal mënu la dal bay
mënu la dal doom, mënu la dal jëkkër, mënu la dal jabar, mënu la dal yaay. Ñoo juroom xaj bu isqaat ñoom dong la mënu la dal. Ku dul moom nag xaj bu isqaat mën na koo keneen mën na fa ne ba tax mënatul laal ci alal ja dara. Ibnu lib ni li mu dëgër dëgër su fa ibnu nekkee mu dal di rot dootu mus dara dara xaj bu isqaat. Te bu doon moom dong it mën na jël alal ja lépp. Waaye nag bàyyi loolu du ko dal, doom loolu du ko dal, jabar ak jëkkër ak yaay ñooñu. Mooy wala suquuta li abin wala walad wala li zawjayni wala ummin faqat, ñooñu rek la hajbul isqaat dul dal. Su ko defee al hajbu isqaat xaj xumaani xajbu isqaat wa xajbu naqlin ak xajbu naql foo ko dégg mooy xajbu naqs, ndaxte boo ko toxalee ci cër bu mag la ko jëlee indi ko ci bu ndaw. Kon buñ ko tuddee xajbu nuqsaan baax na, buñ ko tuddee xajbu naqli min fardin ila fardin asgar baax na. Ama xajbu l isqaat falaa yalxaqu du jot man yunsabu ku ñuy askane ilal mayti ca néew ba bi nafsihi ci boppam kal banina wal banaati wal aabaai wal ummahaati naka noonu wal aswaaji wa man fi maanaahum ak kon yor ci seen maana te moo di azawju wa zawjatu moo ko juróom yaa ngoog abu ak waladu wal ummu wa zawj wa zawjatu ñuñu xaj bu isqaat du leen daal. Wal xaqu mën na jot man adaahum ku dul ñoom lu mu jege jege fa laysa fadlul ibni ibnul ibni yaxjubu hoo da koy yiir al ibnu boppam ibnu ci boppam moo koy yiir wal jaddu maam yaxjubu hoo dana ko yiir al abu bàyyi ki dee bàyyaatam bi di maam ci ki dee dañ bàyyi bi da koy yiir wal ixwatu mutlaqan ay ixwatu moo xam li abin wala li ummin wala li shaqiq yaxjubuhum da leen di yiir al ibnu doom doom ju góor ki dee am ko lu ñuy wax ci ibnum toog na wabnuhu dégg nga ibnul ibni sax bu amee li ñuy wax ixwatu mutlaqan toog na wa in safala donte ibnul ibni dafa suufe safa sitataat la du tee ñi mu bokkaloon ndeyeg bàyyi ñàkk nañu xumalaak ñoom bo wal abu ak bàyyi dégg nga moom it dafa yiir al ixwatu mutlaqan wa banul ixwati banul ixwati yaxjubuhum da leen di aar abohum seen bàyyi yooyu nga xam ne ñoo di ixwatu suñu fa nee banul ixwati dootu doon naka noonu wa man yaxjubuhum kuy yiir seen bàyyi rawatina banul ixwati seen bàyyi yooyu di ixwatoo leen di yiir waaw ka doon yiir seen bàyyi du fa nee nag rawatina ku mën a yiir ixwatu tudd mën ko mooy bàyyi mën na ko ibnu libnu mën na ko wal jaddu maam dégg nga mu ni yaxjubuhum dana leen yiir abaahum seen i bàyyi wa man yaxjubuhum ak kay yiir seen bàyyi wal jaddu la waxa wal jaddu ak maam maam dana yiir lan al ixwatu loolu mooy maanaa wax di ba kan maam di dem ba séddoog al ixwatu alal mel na bu demee ba séddoog gën ci moom da koy def bu sudu san gënee ci moom da koy jël su séddoo gënee ci moom mu dem na damay séddoo maam maam kat warul koo lim ni ba yéer ixwatu ban ixwatu xanaa ixwatu li lim rek de man da di yiir ixwatu ashiqa di yiir ixwatu lila bi xasubanalla loolu xanaa maa dégg bu lëbi ci jublu ba yaxjubuhum mu ni wal jaddu ndax wal jaddu foofu rek la ko atak moom de ndax wax ji dafay départ déggoo wal amu bàyyi tax yaxjubuhoo dana ko yiir al ixwatu ay mbokk waaw ndax ñoo ko gën jege wa man yaxjubuhum ak ka leen di yiir kay yiir ixwatootam
kolay yir kay ka ko yir bu dikke rawati na moy gëna yir wa banat bay tax la waxot bay bu ndaw neena won banul ikhwati danako yir danako xagn gono ndax ñu gëna jégé nit ki dé amna ay doomi bayam yu goor du dëgg ñoña jur ay doom deug nga yu goor kon bayam bu ndaw bo dootu doom ndax doomi magam ba doomi rakam yoy ñoko gëna jégé wamul ami doomu bay tax ko nga xani mo ki do seen ñaari bay dafa bok yahjubuhu danako yir yiru xagn ko dono abuhu bayam bi ko jur ndax ku jaar ci way di don han fiig waja nga fa dana la yir do don denga bay tax doomi bay tax kiko taxa don bayam bi dafa bok ak denga bayu ke koku way kom su fa bayam bi ne ah bala don ci bay ba don ndax kep kullu man yudli bi shakhsin lam yarith ma'hu wa akhu lum ma'ha qad warith mbolam ñi don kenn dong mo ci recc ci lolu kep ku jaar ci way don nga xani mo la taxa don bok mbey gi wala bok bay gi denga wala set la denga mo juron sa bay kon ki nga jaar ci mom don bu fa doy dund yow do to don faw ñu ni kenn rek doomi mbokk walu ndey mana ki bëgg don maga mbarakam te mu majji mbarak ji yaay dong lañu bokk bokk ñu bay koku nak ni nit ak ndonam gëné tab nonu la gëné dëri ci mi masala yaay ja da fay ne te du te yaay ji don mu don waxuma la ak bu yaay ji de nek fa ñun dong kullu man yudli bi shakhsin lam yarith ba'hu wa akhu lum ma'ha qad warith akhu lughala ci akhu wa minhu qawlu sha'ir mal mar'u akhuka in lam tunfihi wasaran fi naibati wa ilmani al mulimmati akhu lughala ci akhu wa man denga suko defe yahjubuhu danako yi ibn al am yahjubuhu abuhu wa man yahjubuhu ak kadon yir amu ba ki la nara xagn do ndono su fa ne do don waye ka nga xani bu fa nekkon mu xagn ki la nara xagn doro ka nga xani bu fa nekké xagn ko ndono kon yow bu fa koka nekké rawatina ndax ki muy xagn ndono sax man na la xagn ndono kon bu fa nekké mom ci bopam mom la ni ibn al am yahjubuhu abuhu bi am wa man yahjubuhu ak kayir am niki ibn al akh wa banatu libni ay bintu libni yahjubuhunna dana len yir al wahidu ken min zukuri waladil walad al sulb ken ci domi ki de ku gor su fa ken neke bintu libni yep rot nañu ndax genn gor gogu nga xani ñom tata bu ndaw la ci ñu wal iznatani ak ñaarit ju jigen dana len lor fa sa dana len yir fa saidan ak lu ko te kon seeni bajjan lañu dana len yir yo ñu de nga wal iznani fa saidan min banati sulbi ci ño xani tuntu sulbi lañu mana seen mam bi de mo bay ñaari doomu jigen ba lu ko kon set yu jigen yoyu nga xam seen bay goor la won te dundatul seen bajjan yi dana ñu len yir dana ñu ñak ndax ñaari sulus dong la ay doom mënona bok dañu mënona te ñaari sulus yi jeexna ba jigen ba doom yu jigen yi ba bajjan yi mate ñaar bobu la ñaari sulus ya jeex kon set yu jigen ye duñu am duñu andul ak goor moy illa an yakuna ludul bu nekké ma ahuna and ak ñoom zakarul goor su fekke am nañu cëmiñ momit set la ah kon nak goor gi fokk mu ñew teet amul dolay dik nak te du and ak jigen ni ñoñu asaba bil ghayri moy ñoñu fa yu'asibuhunna mulen ta'sibal ci ta'sibu asaba bil ghayr fa yakunu du nek moy musiri wat ta'sibal gi lay nek la ho ñeal ko waliman walahunna ñoom da lu len di ñeal ma baqiya lu dess min fardil banati ci cer ye doomu jigen yi jelon la fa dess te moy ben sudus alal ba fa dess suf
li zakari ñeel kay goor ci ñoom mislu hadlin sayni kam walu ñaar ñu jigen lolu moy masalam bintu band ak bintu sulb naka nonu moy masalam denga akhu li abbi mu andak akhu ikha ukhtu li abbi bu andak ukhtu shaqiqa batay nonu de kenn nak ñaaram ak lu ko ñoo ci bokk ñoo kon nak banat ak akhawat seen dono ñoom budé ñoom jigéenu kessé nonu la budé goor la ñu andal ciomine ku ci